salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur u Jama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ki su nekk si turam ak santam di ziyaarewaat ñëpp tey ci lundi bi di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di sàkk si ñoom ay ñaan saa su ne donc tey nag di lundi ñu ñëw tey ak beneen thème bu bees waaw di nuyu waale nag ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre fu nekk si diaspora bi di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk si sous-région bi ñi nga xam ne aussi dem télé bi dem na ba Gambie Mbuur fépp fu télé bi nekk rek ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di nuyu waale tamit waa Wakaam yépp surtout suñu waa koñ maa ngi leen di nuyu waa Faaleen suñu waa kër sama yaay maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla may ko wér ak képp ku wéradi amiin maa ngi ñaanal ñëpp daal di leen ziyaare di nuyu waa Faaleen aussi waa Jàllowen nuyu naa ñëpp daal di leen ziyaar parce que ku lim aussi da ngay juum mbaa doo matal comme niñ koy waxee donc tey nag maa ngi nuyu waale tamit waa plateau bi suñu sama invité di nuyu waale Adja Sali donc di ko jox moom it mu dugg nuyoo Adja Sali. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala seydina muhammad ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di balu ñëpp ak di baal ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal yàlla yokk xéewal gi yokk sutura si maa ngi nuyu waa Comico yëpp di leen ziar di nuyu cliente yi bàyyiwuma kenn di nuyu groupe Gadio nuyu sama famille nuyu sama borom kër ak sama njaboot ga ma bàyyi ginnaaw di nuyu invité bi ñu dalal tey jii ñu ngi lay dalal ak jàmm Adja yàlla def jàmm. amiin yaa rabbi amiin fi nga terminé moom amiin la ñuy wax rek. ndax ñaan moom amiin moo koy nangu. ñu ngi lay nuyu waat bu baax di la dalalaat di nuyu nag it suñu invité bi nga xam ne macha allah ki ñu booleeg moom di madame Diarra toujours rek moom mu ngi nekk ci ginnaaw di liggéey bu rafet ci lii. nee naa saa su ne ñooy toog ci plateau waaye moo nekk suñu ginnaaw wax dëgg yàlla ndax it lu jëm ci invité lépp lu ma soxla rek madame Diarra ci gën a gaaw donc maa ngi koy ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla lépp lu mu mën ren mu mën ko dëwal di ko ñaanal tamit fépp fu mu bëgg a yegg ak GIE Alicret ak yàlla yeggale ko fa di ko wax it na ma nuyul waa Alicret yépp nee naa leen émission bi seen émission la donc madame Mbaye ñi ngi lay dalal ci émission nous dans nous madame Mbaye Atta noonu lañ ko gën a xamee donc ñi ngi lay dalal di la nuyu. bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina seytaani rajim maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu Ndioufa yow ma dalal ci émission bi maa ngi nuyu madame Collé Diarra mi ma indi fii di nuyu Mère Sali maa ngi nuyu sama borom kër El Hadj Abdoulaye Mbaye mi nga xam ne moo ma permettre ma ñëw di nuyu sama yaay Rokhaya Camara di ñaanal sama papa mi tëdd fële ci àllaaxira yàlla na suuf sedd si kawam di nuyu sama waa Cité Avion di nuyu groupement yi ma bokk bu maire Fanta Goudiaby ak groupement ñoom Jéemar lépp ci Collé Diawara moo waral lii yëpp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama famille di nuyu samay frères samay sœurs ak famille Mbaye bi may sëy képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci kër gi rek nuyu naa la ak sama goro Pa Cheikh Mbaye maa ngi leen di nuyu di remercier waa Jama TV di leen nuyu. ñu tàmbali émission bi si bisimilah rahmaani rahiim jeexale ko alhamdulilah rabil alamin rafet na ñu ngi lay fay bu baax a baax madame Mbaye donc di la dalalaat rek yow it di rafetlu déplacement bi bu baax a baax. macha allah donc tey nag lundi comme niñ ko daan defee rek à chaque fois. dañuy indi ay thèmes yu bees gis ngañ bi passé fiiraange la ñu indi woon waxtaan nañ si waxtaan bu sori thème bu ñu indi sax du mën a jeex parce que point yi ñu ciy war a génne dafay bëri mais temps bi moo la dul permettre loolu donc mais li ci gën a am solo rek mooy ñu génnee ci ay waxtaan yoo xam ne nit yi dinañ ci mën a jariñu comme ni ñu koy defee à chaque fois nee naa nekkul ni ñun ñoo gën a xam wala ñoo gën a am xalaat nit ñi donc dafa nekk ni yàlla ñun la dogal ñuy mën a toog ci plateau bi donc di waxtaan ak nit ñi pour ñu ko ci nekk rek delloonte ay xalaat sottante ay xalaat moo waral ñu def benn numéro téléphone di 206 209 après nga def 54 pour accéder ci biir émission nous dans nous donc pour mën a partager ak ñëpp émission bi la
donc tey nag ñu indi beneen thème boo xam ne lépp ci société bi la te dañ koy gis muy sos. sos nag mën nañ ko jàppee genre nettali walla fen parce que yëpp ñoo bokk benn la te gis nañ ni li mu mën a yàq ci dëkk bari na li mu mën a yàq ci kër bari na li mu mën a yàq ci réew sax it nag bari na ndax it keroog ñu ngi ciy waxtaan ak oustaz muy ne yàlla lu ne la mën a jéggal nit ba mu des fen nee na saa bu yàlla meree ba nga yëg meram rek ci fen la moo ko tax a mer kon nekkul loo xam ne lu baax la te lépp loo xamante ne lu yàq la defe naa ñun war nañ ko mun a moytu ndax it sos dafa bari ay façon di nga ci gis koo xam ne dina la sosal ba ilaa yow mi diini sos boobu dalay topp du denc ci yow ba ngay dee te araam ka ni li muy sos du dëgg des fois ngay xuloog nit sax mu xasee la loo xam ne dañuy naan lii kañ la ko amoon la kañ la ko dal ñu ne xuloo mbuubit la loo jot sànni sa morom mais booy sànni ko loo xam ne effectivement que loolu moo nekk parce que tey ki koy dégg mën na doon noonam jël loolu yóbbu ko feneen ak feneen ak feneen fekk amaana li nga koy sosal loolu amul te góor gu nekk góor nga mersal yi kon tey dañuy duggee loolu mooy sos. waa Adja Ndiouf sos daf di lu doy waar ndax nag nit ki waxanteeg yow sax li muy waxanteeg yow nga sosal ko teg ca loo xamante ne du lu mu wax surtout loolu moo ëpp bari ci jamono ji léegi dangay wóor nit waxanteeg moom li ngay waxanteeg mu génn jël wax ja la ko ca neex teg ko la ca des mu sosal la ca loo xam ne fekke woo yëguloo gis xamuloo wax jooja di law ba indi musiba moo xamante ne kenn du xam nu mu doon dem na ci dëkkandoo nga dëkk ak nit yàlla nag moo koy nattoo nit yàlla mooy lay def yow macha allah bokkul ci sa mooñeef kenn mooñaalewu la nga dal nga am dignité parce que ki am dignité du sosal nit ndax ma ngay xalaat bu ëllëgee moom loola bu génnee moom ban place la cay tooga kooku du sosal nit mais ki yàlla def nga xamante ne yàlla da koo def muy nit koo xamante ne moom nettali maanaam dafa bokk ci moom sosal nit dafa bokk ci moom lépp loo waxanteeg moom xamal ne bu ëllëgee su koy teg du wax la nga waxoon rek dina la ca tegal leneen loo xamante ne ku ko dégg dina ne ay waa diw moo wax lii nga gis ku ñëw sosal nit comme ni nga ko waxee ba nga xamante ne dootul xajati ci koñ boobu sosal nañ fi nit waxal ko ne dëmm la dootul xajati fi mu dëkk sosal nañ fi nit waxal ko ne njaalookat la te fekk ñu ko muy njaaloo sosal nañ fi nit waxal ko ne ko naka la tuddati day mooy yàlla maanaam day jaay boppam fekk dara du ca lu dëgg kooku nag loolu nga teg ci moom xooluloo ak njabootam ëllëg ndax nit ki defe naa ne su am na yooy teg ci deram njabootam nekk ci benn milieu ak moom bu ñu màggee day doy waar du rafet moo tax tout le temps nit ñi nañu xool ni ñuy waxante ak nit ñi ak li ngay teg ci deru nit ki parce que nit ki soof na ma safuma wala dara mun nga ko sosal dara xool nit ki neexu la ngeen dëkk wala dara nga ne ma yow diw mi kii dafañ dëkk nangam kii dafañ dëkk dañ leen di tooñ kii dafañ dëkk lii la woon yow de boo ko xamee ba mu nekkee xale kii de nii la meloon da daan def nangam araam mun na am loola taqewul laalewul mais yow na nga ko def ngir yàq nit ki rek moo tax war nañuy seetaat suñu bopp di xool li ñuy waxante ci suñu biir ndax wax dëgg yàlla léeg-léeg nga condamné ay njabootam ba dootuñu xajati fenn ndax sosal nersali li nga indi moom macha allah mais dama gis ni comme ni nga ko expliqué ni nit ki mën nañ teg ci deram loo xamante ne sosal ko mais ani même bu doon dëgg la ana maandu parce que nit ku nekk aussi yow la ngay dund boo koy seet ko sa digganteeg suñu borom mais bul seet nit parce que nit pour man ragal yàlla moo gën nga ragal nit même su fekkee gis nga ni kii li muy def sax loolu la mais maandu moo amatul fenn maandoo fi jeex bu maandu jeexee nag moo waral sos nag ñu indi sos madame Mbaye gis nga fi mère Sali daaneele si li am tey nag duñu ko jël rek toujours dañ naan jigéen ñi mais gis nga loolu
am na ci sax ay góor yoo xam ne noonu lañ mel. am na ci góor yoo xam ne dañu am jot. foo leen fekk ci jataay ci lijjanti problème mu jaambur rek mooy seen problème ak it sosal nit wala wax lu dul dëgg kon ci ñaari côté yépp la du fenn la baaxee. dëgg la ñu fa waa comme ni ko taasali waxee rek xam nga nit ki maanu dafa am solo si nit. te am na ñoo xam ne dañu maanuwul. te diine dafa sib sos. diine bi daf ko sib man li may wax mooy nit ki am na yenn éducation de base yoo xam ne boo ko amee. am na loo xam ne du waratu la. parce que sosal nit yàq deram lépp si jalousie la. jalousie la ak hypocrisie parce que nit ki di nga gis mu mel ni mu mel nga ne xaaral kii dinaa ko yàqal wala nit ki nit ñi mën nañ ko soppee ba am nga responsabilité nit moo koy def ci nit. di nga nekk am benn melokaan boo xam ne nit ñi dañ lay bëgg donc pour yàqal la am na ñoo xam ne da leen koy jaral ñu dem di créer di inventer ay wax pour rek nit ñi sip la alors que xamuñu ne responsabilité yàlla moo koy def ci nit. te lépp dafa bëri si suñu ci jigéen ñi comme ni ñu koy waxee. bel et bien que am na góor yoo xam ne dañuy sos. mais li ëpp ci jigéen ñi la ëppee. moo tax li ñu naan jigéen ñi ñooy ëpp safara. ndax dañuy créer d'accord naa mën nga nettali sax loo xam ne am na mais xam nga defaat di nga nettali loo xam ne dëgg la. dëgg bi boo xam ne day yàq. mën nga ko nettali dëgg boo xam ne day defar. mën nga ko nettali mais sos. mooy fen buy defar fen buy defar mu doon fen buy yàq mais sos du lu baax parce que da nga créer dolliwaat ci wax ji. lu bokkul ci wax ji pour yàq deru nit ki te diine bi yàq kii na ko daal diine bi daal sib na ko. tere na ko. donc nit ñi ñoo amatul léegi diine comme génération bi ñu toll nii. nit ñi dañu doy waar. dafa doy waar boo xam ne nit ñi gëmatuñu yàlla. moo tax ma ne nit ki bu fekkee ne yaa ngi jàng alxuraan fonk sa diine di nemmeeku sa diine di gëstu sa diine di wax di déglu li ñuy wax sa diine rek am na loo xam ne dootu la war. dootu la dalati te di nga ko moytu. parce que sosal nit baaxul. du lu baax dañ ko sib. diine bi da ko sib moo tax nañu defaraat xol yi. defaraat xel yi aussi xool balaa ngay wax lan ngay wax. bañ a yàq sa moroomu jullit. parce que lépp ci diine la rek comme ni ma ko waxee rek nit ki boo gëmee suñu borom gëm yàlla gëm sa bopp diñ ci yow am na loo xam ne doo ko def. doo nettali di sosal nit yàq deru nit pour rek nit ki comme ni ko ta Sali waxee rek parce que nit ki day yàq lu bari de génération en génération parce que nit ki boo ko sosalee. da koy topp doom yi sët yi. da koy topp day dem. li am léegi gën a bon sax mooy réseaux sociaux yi moom sos bu ñu fa dugal moom dootul fay. exactement dootul fay. exactement te lu ñu war a bàyyi xel la lu ñu war a moytu la te léegi dañ koy def pour plaisir pour simple plaisir. tey damay bëgg dara ci mère Sali. au lieu bu ma ñëwee ma toog waxtaan ak moom waxtaanu àdduna. wala loo xam ne ñun la concerné. mais damay ñëw ne que madame Mbaye de yow yëg nga madame Mbaye nangam. commencé yàq madame Mbaye. di wax ci moom loo xam ne amaana dara amu ci. lépp ay créé la pour apporter mère Sali wala ma ne ko yow yàlla boo yor. te jigéen ñi yor mbootaay. ñoo war a gën a moytu. parce que da nga ciy gis koo xam ne boo diñulee amuloo benn personnalité yow jigéen bu ne nga njaboote. façon bu ne moo lay indil. rien que xawma dañuy jéem a ut lu ñu am ci yow. wala lu ñu la neexalee wala loo leen jox wala seen jikko la. parce que nit moom boo koy neexal wax dëgg yàlla ki la gën a naw man de ki ma gën a jàpp mooy ki may wax dëgg. kooku laa gën a jàpp ni man mooy sama mbokk. mais kiy ñëw ci man di ma jay doo dof sax parce que bu lay wan ginnaaw ngay xam ne kii lim lay wax du dëgg. donc ñun ñoo war a gën a xam fu ñuy taxaw xam ñan la ñuy waxal. te mère Sali gis nga li madame Mbaye wax mooy éducation de base bi. mooy yar bi dafa am solo. lépp dafa am solo. te yow des fois à chaque fois da ngay souligner loolu. dëgg la dañuy dugg tout le temps ci yar. parce que am na lu ñu lay yare am na nooy xamee say valeur xam na nooy diiñe ci sa bopp doo dem ci kenn ku yàlla sàkk ci kaw suuf di ko wax pour sos fa ay wax pour am fa dara. ndax da ngay ñëw sos say wax ba mu yegg mère Sali de di romb naa ko mu def nangam Kolle tudd na la de nii ki nii naa pour que Kolle moomu loola ngay wut ci moom nga am ko ci moom. looloo fi bëri nag. waaw nga am ko ci moom te fekk ne mère Sali yëgul tinul ma nga toog jàpp njàmburam. léegi nag yow boo diiñee dëgg doon ko am yar am personnalité sa bopp xam say valeur
loolu doo ko def ci àdduna. bu li nga bëgg yow ñëwal directement nga gérer ko ak nga wax sa problème wax sa problème waxtaan la la ca yàlla jox muy sa wërsëg te jaar ci loxoom yàlla dina ko dekk sa loxo. bu leneen lu ca nekk nga gëm yàlla. nit ñi dañoo war a gëm yàlla. dañuy gëm yàlla xam ne lépp lu am yàlla la. dëgg la de. lépp lu am yàlla la gis nga kii yàlla teg ci kaw defal lu la mën sosal ko ba àddina riir du tere fa ko yàlla jëmle dafay yegg incha allah. dëgg la de. dafay yegg ñun ñoo war a gëm ne. gëm-gëm sos beeg wax yu bon yeeg yeneen yeeg faram fànce ay kii ak yu kenn xamul lépp amul sens. parce que lépp loo def xëy suba mii yaay sali mii yàlla def ko nam koy def da ngeen a dox daje. xamoo fu ko jaayam jure. xamoo nu ko baayam ñaanale. nga xëy suba ñëw ne tey ma terrassé ko. da ngay sonn wala ma tey ma yàq ko. xëy na wax ja dina génn law. topp ay descendant boo moytuwul mais tôt ou tard yàlla day àtte. dëgg day mujj mooy mujj. dëgg day ñëw ñaan fi yàlla di defaree nit jaam fekkewu ko ba wax war koo yàq. dëgg la. waaw en tout cas moo tax wax dëgg yàlla nit ñi daal la war a seet seen toogaay parce que nit ki tamit dafa war a diiñ lu mu mënti demee liñ naan wéet gore wéet li ko gore. mais ñun nag fi mu ne nii defe naa ne dañoo toll ci àdduna joo xamante ne man dama xamul lan lañu. li ñu wutaleeg mala yi na ma ñëpp baal ak ci terme bi mais dafa soreewul. dafa soreewul fi mu ne nii ndax ku nekk da ngay topp sa bëgg-bëgg àddina. gis nga da ngay gis comme ni nga ko waxee ci góor ñi day am góor goo xamante ne dalay bañ rek. mun na am ci environnement bi ngay sëyee. mun na am muy sa xaritu jëkkër. ñëw rek indexé la. gis nga lépp loo def muy loo xam ne lu baax la rek safaan ba lay teg. loo lay gis. safaan ba rek lay teg. yàlla bu sa jëkkër di benn nopp sax. safaan ba lay teg gis nga des fois dinañ la waxal wax yoo xamante ne danga naan lii su antu woon dina ma topp ba samay descendant du fay. dëgg la du fay. dëgg la parce que am na wax yoo xamante ne soo ko yëkkatee teg ko ci kaw nit. seetlu woo ëllëg la mu war a jur. su demee ba répercuté wu ci moom maara day taali su fekkee ne loolu am na day compliqué parce que kenn du xam foo koy waxee. dëgg la de. mun na la yàq sa njaboot ba nga xam ne sa njaboot xëy na ëllëg fu ñu taxaw du ñu am jëkkër. kenn du leen takk ndax lan sa yaay fi defoon lii. gis nañ ko fi ba sonn sa yaay fi waxoon lii fekk sa yaay waxul deful. mais nag sosal nañ ko sos wu ne weng tegalal ko ba nga xamante ne fi mu ne sos woowu topp na ko moom topp ak njabootam te du ca dara. moo tax ku tout le temps kuy wax na nga seet li ngay wax àddina bi boo fi nekkee booy wax seetal li ngay wax seet sa digganteeg yàlla te xam ne di nga mës a wuy ji te boo wuyjee mu ne naa ma na leer daal nay leer waaw nay leer foofa yow rek yaa nay leer moo tax doy na waar daal. damay ragal ni dañu yaakaar ni loolu du mës a ñëw parce que looy xalaat ne dina ñëw à tout le temps te yaa ngi gis di wax ak nit ba mu yàgg gisatoo ko. wala nga dëkk ak nit koo bokkal mu dem bàyyi la te à chaque fois ñun duñu gëm loolu. duñ ko gëm toujours ñu ngi def loo xamante ne lu ñuy yokk ay bàkkaar la. te wax dëgg yàlla nit war nga xëy saa su ne booy tub di jéggalu di moytu di def ay bàkkaar saa su nekk parce que loo xamul kañ la ak naka la ak fan la. da ngay moytu te ragal yàlla. waaw ndax it li ñu wax rek moo fi nekk manque de personnalité ak dignité rek weesuwul bëgg lu neex sa nit sa si xolam tax ngay ñëw wàcce sa bopp soo waxee ba jóge fa war ngaa yeddaat sa bopp ne man nit ñàkk fayda la mais loolu méchanceté gratuite mais waroon nga bëgg lu neex nit ki wala nga bëgg yàq nit yàq nit rek soxor la rek jalousie rek la ak hypocrisie c'est de la méchanceté gratuite jaral na leen lu ne pour yàq nit parce que dañu lay gis yaa ngi dem ñu ne doo dem duma dem loolu moo fi am fii Sénégal loolu moo fi am doo dem duma dem soxoree la di la sosal nit mën nga wax li am sax mais sos moo baaxul sos moo baaxul te moo bëri ci famille yi ci fi ngay sëyeeg ci environnement bi fi ngay liggéeyee fépp la am ci liggéeyukaay bi ci mbooloo yi fépp la am fépp c'est partout maintenant nag pour vaincre loolu kenn xamul ban solution ngay def parce que loolu ci nit la c'est inné lu inné la si nit parce que nit kuy sos mënoo ko teree ne ko bàyyi lii gëm-gëm rek la nit ki da ngay fonk sa diine gëm sa diine jàng alxuraan pour tout pour sa xol mën a set diine bi alxuraan bi tant que yaa ngi koy jàng sa xol dina set lu bëri di nga ko éviter. lu bëri di nga ko moytu da ngay ragal a def yenn da ngay ragal ma ngoog exactement. en tout cas doy na waar de. doy na waar trop trop wax dëgg yàlla seen xalaatu àdduna mooy xëy suba. di tey dem naa kër Adja Sali tey foofu baaxul bàyyi ma dem kër madame Mbaye
am jot boobu pour man dañu am jot daal. am nañ jot parce que foo dem pour wax am am jot fa la rek. benn somme Benn tuuti somme, waaw. dem dajale feneen. am nañ te jot tamit ñun ñoo. dañu am jot waaye ñun ñoo immature. mu ngoog foofu laa doon ñëw. parce que am na loo xam ne bu la ko nit waxee rek yow yaa koy teel a freiné. immature. te da lay leer ne ki la indil. da lay moo lay yóbbu. moo lay yóbbul. dañu wala moo la immature yóbbu. parce que gis nga am na nuñ doon jële suñu bopp ñun. jël suñu bopp en charge laa koy wax sax. nit ki buy du sax ñimee ñëw ci yow di la wax. bu ñëwee ba xool sa xar kanam parce que man kii indi tout le temps di wax ci man xëy na benn yoon mun ngaa ñëw wax. te doo fa jëlu lu la neex. mais deuxième jour ba boo ñëwee doo wax. doo wax parce que soo yegg si ma jël sama garde. boo yegg si jël naa sama garde nga ñëw commencé di wax man la piis bii fi nangam waaye gis nga démb kii woon télé nangam. waaw tatafu la ba nga xamante ne duma la may. boo kiyee waaw. soo xasi commencé dugg nag man la attention mun naa man la yii fii pour ñëpp la. fii mun naa mën a pour ñëpp la. mun naa mën ko waxi jàmbur xaju fi. carrément nga dem sa yoon ku ma xam ma ci loolu. man booy egsi boo commencé benn yoon xëy na mun ngaa wax ma ne nii di la xool. jox la kanam gi nii rek di la xool nga wax a wax ba nax saay jóg dem sa yoon beneen yoon boo dellusee doo ko ñaareel ndax boo yegg si commencé di wax man la yii fii nag da di bureau boo xamante ne ñépp a fii daje. bëgguma fi yooyu ku fi ñëw munoo wax sañse yi munoo wax leneen ak leneen jéggal ma nga dem sa yoon nga baal ma. koo ko def benn yoon du ñëwaat. des fois ñu ne damaa ñàkk koo ko def benn yoon du ñàkk kersa. des fois ñu ne damaa ñàkk non du ñàkk kersa kanam gi dafa lii nangam déedéet parce que dafa am looy bañ. dafa am looy bañ man booy yegsi ma xam ne yow mii sa kii yëpp mën naa d'accord nga ñëw wax ma ne ma sama di nangam sama sa problème effectivement ma réglé ko. la ma ca mën a wax ma wax la ko ceeg yow ba mu sedd nga dem sa yoon mais kanta boo ñëwee rek bëgg tey ji yaa ngi ci kii kay de yaa ngi ca leneen kii non il faut ñun ñoo ci jël suñu mais loolu da nga koy ragal sax. waaw mais bu fekkee ne yow nag da ngay yàkkamti ku la indil foofu la wax ji ne waaw ndax yow da ngay bëgg koo xam ne tout le temps yow yaay ubbi bu kaa waaye ubbi dem nga topp kaa bi ba mu sës di xaar beneen kaa ñëwaat mais loolu am na dafa am kay mais ci 10 mais boo xoolee ci 10 kenn mooy na def loolu wala ñaari personnes ñooy def loolu bëriwul ñu koy def parce que ñun mais am na dañu bëri dañ kumpa parce que ku nekk yaa ngi bëgg ñu lay raconter di la nekk da ngay encaisser bi alors que par contre am na ñoo xam ne nag boo leen waxee ñu freiné la caractère moo la koy may léegi ci 10 ñaar ñooy nangu loolu yooyu yëpp yar la ñaar ñoo koy def yar la rek la gis nga ci base âge wax naa ko fii ci benn thème bu ñu waxoon base âge bu fekkee ne yow da ngay nettali ñu di la dóor tout le temps di la dóor tout le temps di la dressé ba nga redressé wu waat nekkaat nit ñëw ne cocc àddina juróom-ñaar yàlla du la nattoo mukk ba nga ne yow di nga nettali ci kaw suuf dootoo ko defati ak di conseiller sa doom di waxtaan ak moom daan ko lii baaxul nettali baaxul del defee nii xale bu màggee dootu ko daan du ko taam ñun nag loolu lañ amul jot loolu lañ amul nag waaw loolu instant bi la mais yar yu njëkk yi ak léegi moo du benn léegi lépp a changé auparavant ak léegi du benn max réseaux sociaux yi moo yàq fi moo yàq xale yi xam naa mu ngi defar it waaye di nga bëgg a éduquer sa doom mais après internet yi wala àndandoo yi aussi des fois di nga yar sa doom mais mu génn si biti ñu changé ko bu wér ñu changé ko doo xam àndandoo yi des fois dañ lay yóbbaale sa doom mais del wax rek doom moom bul bàyyi rek doom bu xasee ba am jomb yenn yi li may wax tout le temps ne rus laa bañ xale bu taxaw ne ma damaa rus nangam bu ka nga rus wanee ginnaaw nga def la nga doon def coow du jib ñëw ne miix toog mel ni du woon yow nit dafay jomb dara boo baaxul mi kër la nit day jomb dara gis nga nit bu jombee def dara xale da nga koy yar ci mu jomba def dara soo toogee du ko def soo wanee ginnaaw du ko def mais su fekkee ne da nga koy yar ci ne yow nii nay rus dara parce que léegi lu bëri baatu rus laay dégg nit ñi di ko wax ñun suñuy temps suñu yaay yi dañ daan wax naan jomb leen def dara jomb dafa am solo ci nit mais léegi rus la ñuy def jomb du rus daal déedéet loo rus bu la ka nga rus wanee ginnaaw nga def koy def waaw mais loolu jomb nag mooy loo war a mukk ci àddina bu nit toogee bu nit wanee ginnaaw doo ko def mukk ci àddina loolu mooy jomb waaw loolu mooy jomb parce que looy rus nit ki loolu rus rek boo nee damaa rus parce que damay dégg ñu naan nit lu mu rus ak lu mu ragal bokkul boo parce que boo rusee nit ki doo ko def si kanamam waaw mais bu nee ginnaaw nga def ko boo jombee alors que loo jomb nag boo nekkee ci famille bu diin famille bu baax sa voilà da nga koy intérieur la ne da ngay ànd ak moom mooy lu mu mën ku la doon rey sax loola doo di nga jomb def loolu da nga koy jomba def waaw alors rus da ngay rus ndax nit rus da ngay rus ndax nit
nit dama rus nit ndax diw moo tax nit ki def wanee ginnaaw na nga def ko mais présence am bu toogee doo ko def. doo ko def kon jomb moo gën. jomb moo gën bien sûr que jomb loo jomb doo ko def mukk ci jomb doo ko def. mais yar bi tamit niñ ciy daf ci am taxawee solo am na solo. yar bi la rek parce que éducation bi rek. wallaahi am solo gi mu am solo mooy tax nit xale mooy màgg. mooy màgg. te gis nga habitude yooyu bu fekkee moom la màggaale. kenn dootu ko dindi. moom kay lenn rek dañ koy jéppi saa su ne wala heure bu ne ñu koy woo teesante wala ñu koy àkki à saa su ne mais dootul dañati ci deretam dem na si ba ci gis nga góor ñi am na ci ñoo xam ne tey bu ñu bëggoon a ñëw taxi la li gën a jombadi mooy doo wax nit ki dëgg ak la muy fekki danga koy tegal lépp wax ah man de lii laa am nañ sëy ci lii te yàlla tax ñu bokk ànd mais duñ la waxati dëgg da ngay gis ñoo xamante ne dañ leen di takk ci noo xam ne lépp ay sos la yëkkati sa bopp yëkkati sa famille yëkkati sa kooku ñëw fekk fa loolu à chaque fois man loo xam ne lu ma teg sama bët la koo xam ne bi loolu amee tout le temps rek mu teg jëkkër ji choc ni waxoo ma woon lii à chaque fois bu ñu xuloowee rek nga dégg mu ne ko waxoo ma woon lii parce que bi nga ñëwee nangam ñëpp di ci dégg xam nga loolu rafetul te li koy waral mooy jaay jomba ñaaw lañ koy wax ak wane noo mel te amoo ko parce que man gëm naa ne nit bëgg la moo gën a foor foofu li nga am nit ki bu la bëggee te yàlla rek tax du seet li nga am li nga mën ak li nga mënul moom da lay bëgg te yàlla tax loolu yépp si côté fi ñuy waxee la mooy wax li nga xam ne nit ki du dëgg sos nga ci am naa lii sos la rek loolu tam sos la rek loo xam ne amul am naa lii te loolu amoo ko pour mu bëgg la mais nit ki na la bëgg ci li nga am nit ki da lay bëgg ci li nga am bu mënee mu dem sax mooy ki ñëw toog di la wan ne man lii laa am nii laa toll baaxul sax gis nga nit bu ngeen nekkee yàgg dina xam yow li nga am ak li nga mën ak loo am waaw jarul wanewu daal mais toog naan nit ki man sama étage ba fee sama lii ma luwe te fekk yàlla xam na ne pantre bu yegg sax amoo ko loolu yëpp ci xeetu sos la yoo xam ne noonu la ñuy amee jigéen parce que jigéen bi gis nga ko peut-être boo ko waxee ni lii laa am xeeb la wala dalay bañ mais wax ko dëgg nit ki bëgg la naturellement ci loolu mais loolu moom suñu côté góor ñi laa koy jox parce que ñoom ñooy def loolu des fois effectivement man sama dikk si deret la dafa mel ni yenn fen sos si deret la bilaay da ngay gis koo xam ne dañ koy yar sax waaw mais bu waxee lu dul dëgg ñu dóor pour mu bàyyi fen wala dara mais day mel ni comme ni nga wax deret la rek lu indi ci nit la rek waaw loolu mu koy def ci nit rek boo tàmmee fenantu dès le bas âge boo tàmmee fenantu rek muy continuer rek da ngay dem ba tàmm ko moom ngay wéyaale dafa ne sa deret waaw comme ni ngeen ko waxee yow ñu di la yar bi nga nekkee xale di ko dindi ci yow xam nga li ma la nee nañ deret mun na nekk deret mais buñ la dee wulli chaque jour deret jooja dina wàcc dina dañ mais am na ñu ñàkk jom nag dina wàcc am na ñoo xam ne dañu ñàkk jom non parce que fen dañ ko bëgg am na ñoo xam ne waaw moom gaa dafa am ñuy gën a nekkee à l'aise sax dañuy nekk leen neex uniquement rek pour yàq gis góor ñoo xamante ne mais xëy suba diloog seen baa ñëw toog ci taatu jigéen ñi di fen du dara ci ñoom te li gën a bon da ngay fen nit ki nga toogal xam ne da ngay fen nga nekk à l'aise waaw xoolal di expliquer yow dafa nekk ci yow non mais attends yow dafa nekk ci yow déggoo ñu laa wax naa am na góor ñoo xam ne fu ñu doxaane fen fa bañ may leen jabar mooy li ma doon expliquer léegi à chaque fois la ngay wax ba tax ñu may la jabar fen loolu parce que da nga naan am naa lii am naa laa kooku gën koo ñëw rek bu duggee ci sëy bi rek moo tax sëy yooyu duñu yàgg parce que la plupart femme bi day dem day tas parce que danaan ci lii la moo xool waxoo ko dëgg te lu dëgg fondement wul du dem du sori nit ki dangay war looy def na doon dëgg looy def na dëggu ci yow gis nga nit ki am na nu muy demee man defe naa ne jarul ngay fen wala dara doo ñëwee exposer ko sa problème na mu toogee ni nga ko bëggee moom mu bëgg la mais fan lan la xaalis wuti ca biir rek am ak yeneen. mais moom la ñuy jiital léegi waaw mais dañ ko gëmloo nit ñi ba nga xamante ne fi mu ne nii koy dem di doxaani wala dara déjà posé na la problème ana lu muy mais la plupart nag des fois nag yenn yi parents yi am na ñoo xam ne parents yi nag la ñuy sóoraale parce que am na parents yoo xam ne ñoom loolu rek lañ jiital kii mbaa mi ngi liggéey lu mu am famille am fan la lu ñu am léegi ban diine kii fee lañ lañ ko bokk teg ak fu muy liggéeyee ak fu muy liggéeyee famille doomi dan la lu mu fu mu bokk lu mu kii jeex na looloo fi bëri bu jëkkoon ngor ngay xool ci nit ngor ngay xool ci nit ak diine surtout diine la ñu daal seet ci nit wàllum mais dëgg la léegi moom fu muy liggéey parce que diine bu nekkee ci yow rek ak yar leneen lu ne mën naa ñëw fekk si
leneen lu ne fekk si na mais nag loolu seetatuñ ko léegi boo ñëwee lu muy liggéey fu mu nekk fu muy kii ya nangam na yàlla boo ñëw àbb 4x4 wala nga luyee ko ñëw gaare. am na ci yu bëri noonu la ñuy def yor naa oto te léegi xale yi ku yor oto rek la ñuy wër léegi ku yor oto rek ak ku am place bu baax rek ñi ngi toj dëkk beeg luyee costume ak oto sañse ba mu baax ñëw parce que li ñu bëgg dañuy xool am genre jigéen la tamit li ñu gëm xam ne moom lii la bëgg ñoom loolu la ñuy def génération léegi ñoo bëgg loolu génération yi moo changé moom laa gëmatuñu léegi diine gëmatuñu lenn dara ñoo gëm alal la ñu jiital matérialiste alal bi lu ne dinañ ca dugg lu ne dinañ leen ko waxal lu ne dinañ leen ko wax parce que ñoo ko bëgg nit ki li mu bëgg ci boppam moom nga koy fekk si xale yu góor yi dañoo xam ne loolu la ñu bëgg bu ñëwee dinañ leen fen wax leen lu dul dëgg sos ba mu normal xam nga pour am leen parce que loolu la ñu bëgg ñoom moo tax duñ jóg ci loolu. dama ci am benn xale bu góor bu ma xam moom day costume ba saf boo ko gisee sañse moom daf ko mën fu mu la rombee nga daanu parfum bi rek moo lay miir lu macha allah donc léegi mu dem di bëgg xale bi jigéen bi mais dem joxe turu société bi muy liggéeyee et tout te day jaay ngegenaay yi lay jaay. waaw mais lu ne ci ñaay ngegenaay boobu. dara mais na ko wax. léegi nag muy dox di dem ville di jaay. ba gis ndaw si moom imagine daw dem laaxatu. xoolal lii pour bañ mu teg ko pour lan lu ko fi jar. te moom nee na man bi muy daw di laaxu. fekk man gis naa ko ba pare. donc imagineel tey moom jàpp na ni kii gisu ko. ca ngoon nga mu sanguwaat ba set mayewaat costume ba mu saf daal di ñëw kooku ne ko xam nga lan laa bëgg bés ni ki tey bu fi tegati sa tànk nga yaakaaroon ne boo ma waxee ni man damay jaayee lii est-ce que duma la bëgg ci loolu damay xam ne da nga diñ da nga fier ci li ngay def mais man duma genre jigéen bi nga xam ne da ngay ñëw dëgg la apprécier naa ne da nga mën a solu et tout ndax ku ne bëgg na ku représentable mais na nekk dëgg parce que lii bu tàmbalee ma dugg ci sëy bi ci fen nga may mujjee mu wax dem wax ba sonn mu ne ko relation mais loolu si ñàkk gëm sa bopp la aussi ñàkk gëm sa bopp la nit bu dee da ngay jaay sa marché ba yaa xam loo fay teg mais complexe xam nga lan moo bon sàcc dara ñu jàpp la ci ñëw loolu la nit war a rus effectivement mais kanta maa ngi jaay lii soo paree sangu ba set da ngay sol sa yére métier la. mais loolu nit ku complexe rek mooy def loolu mais ñàkk gëm sa bopp aussi. daf ci gëm sa bopp ak ñàkk gëm sa bopp. c'est ça. boo demee doxali foog nga wan ko ne ko man bureaucrate laa fekk mosoo toog ci bureau. lii laa nii laa te ku nekk cër ba nga am yàlla moo la ko sédd donc nit ñi dañu war a waxante dëgg. te yàlla rek tax. ndax lépp lu dëgg lal. gisuma lu koy yàq nit bëgg la ci noonu nga mel noonu di nga ci gis jigéen yoo xamante ne dañuy jël seen alal di la ko defal gis ni kii dafa am jom bëgg na mais munul ñu lay jëndal lu ne di la defal lu ne te du ñàkk fayda dañ la bëgg ci ni nga mel effectivement parce que fenoo leen fenoo leen danga leen wax li xam ne mooy dëgg moo tax li fi ne moom nga leen wax moo tax ñu ànd ak yow ci loolu suñ munee toog suñ munee ku ne dem ñu ànd ak yow ci loolu ñooñu duñ la sonal ci dara parce que da nga ñëw poser leen ni man lii laay def mais luy ndey di def lii ñëw naan lee laay def wala dara lu tax boobu sos lan la te jamono ji léegi jigéen ñi yàq àddina jàmbur en tout cas jigéen ñee war a muus te moytu jigéen bu toog góor bu toog dend ak yow naa laan li ma am man de tey sama oto bii ma indi dama ne lan ngay wax ci li nga am nañu koy def merci waaw loolu moo fi bëri wallaahi dañuy toog parce que mais loolu yëkkati ay mbagg waaw noonu waaw dinañ la dem banaa la sama salaire sax temps lañ may fay fekk dara xasawu si man dama ragal loolu man ragal naa góor guy toog naan am naa lii mën naa lii def naa lii man loolu dama ko ragal mën naa lii def naa lii dof nga c'est ça am naa lii suñu kër gi lii suñu kii wanewu rek te amoo dara wanewu rek amul sens amul benn sens yàlla bëggul lool sax jigéen bu lay bëgg di lay bëgg ci li nga am na te nekk na ci yow da nga koy jëfee nekk moom dina ko découvrir ndànk dina dem ba xam yow yaay kan waaw loo xam ci koo xamante ne nag day sosaka nett li kooku làmmiñam lay mottali ko waaw moo koy dooleel effectivement làmmiñ bee koy dooleel moo koy dooleel moo tax nag foog muy jaay làmmiñ bu rëy pour mën cee génn loolu la non loolu baaxul mère Sali en tout cas sos moom mën a fen ba bu ñu tuddee turam sax ne diw ñépp ne mo te yow des fois nga nekk si mbooloo wax dëgg sax ñu ne waxul dëgg doo ma sa wax dëgg loolu nit daf ko war a doo ma sa wax dëgg yow kay gis nga ba nga commencé dugg ci gaal boobu mooy sos ak nettali booba
nga ñàkkee sa dignité. exactement. booba nga ñàkkee sa dignité yow dootoo jarati dara pour yow da nga yaakaar ne loolu da lay yokk noonu da lay yëkkati mais booba nga ñàkkadee dara am nekkatoo nit kenn nawlootu la parce que wax loo xamante ni du dëgg sos surtout sos bi gën a bon sos bu négatif sos bi yàq sos bañ may la jabarit dara mais am na ñoo xam ne ils sont sans gêne dafa am ñoo xam ne ils sont sans gêne loolu du leen dara saful leen ñëw fekk nit ku set wicc nga sosal ko ba fu mu romb ñëpp ne cey nga romb ni di la xool ñii di la kiyal xëy na des fois di nga dem doo ko sax yëg doo ci xam dara yow ngay tëllax rek ndeysaan boobu temps ñu ngi yàq boo sa def ci génnee suuf ku nekk naan ay yow moom de fii la diw toog ne nangam ci moom ama yëgootinoo mu yow dégg naa ñoom dañ leen di tooñ fa ñu dëkk de moo tax ñu dàqe leen ñu dem bërëb sàngam moo fi bëri de surtout sos yooyu dafa garaaw fekk nit koo xamante ne ndeysaan xëy na yàlla may ko amul doole te en général ñoom rek la ñuy takkal yooyu ñu daal di ñëw fekk la nga toog sa biir kër nekk sa sutura ak sa njaboot loo am kenn xamul loo ñàkk kenn xamul nga toog ci sa sutura ñu ñëw topp ci mbedd mi di wuñu sa sutura ma yow ñii bañ leen a moytu yaay dem di leen may yaay dem di leen jàppale yaay dem di leen nàngam bañ leen a moytu ñii de am na exemple boobu ñoo xam ne dañ leen koy sosal fekk dara amu ci moom laa lay wax la ba sa giiru dund moom laa léegi am na ñoo xam ne xam nga lan moo leen koy teg sob waaw parce que man am na sama benn cousine ba doon expliquer ni dama am sëy si béréb fekk fa ko xam ne xamul lu dul dugg ba kam soow fi mu dëkk ñoo bokk dëkk mais dama ñëw fekk ñëpp di ko daw ndax lan sob bu génnee fii dugg fee mu ne man dem naa ba nga xam ne bugguma am ak moom relation parce que tey su ma fekkee secteur bi mu nekk ñëpp teg ko de côté fu mu rombee ñu ne ma nga noonu mu ñëw di ma seet man tam dañ may boole ci même loo bi te araam que ni lu ci ëpp gis nga dañ kumpa bu ëpp day tax ñu sopp bu ëpp baaxul tey boo nekkee sa kër di togg balaa dem dana xam yow lu nekk ci sa biir cin bu egsee si kër gi ne salaamaaleykum balaa nga ko naan toogal ci saal bi mun a sarax si biir néeg ba bu yàggee ñu tam la ko doon saal nit ki da nga koy fekk néegam soit mu ngi summeeku di néeg intimité moo fa am nit ki mun na nekk di solu wala muy def diw wala moo xam lu muy def si néegam la daal lu ko neexee sax dindi sërëm yëpp teg si lalam kenn mënu ci dara mais yow doo xaar sax accès am nga accès directement dugg ba ca biir mais yooyu yëpp boo ko dee faral di def moo waral yenn yi di la topp yenn yi di la topp yenn soppi day tax dañ lay dëkkal dina la dëkkal foo dëkkul yenn soppi baaxul parce que gis nga nit da ngay régler tey bu ma ñëwee si mer salaamaaleykum xanaa di nga xaar ku la ne waaleykum salaam man de mer sali laay seet mais toogal mer sali génn fekk la fi nga nekk wax ak yow mais balaa mu ñu naa lan toogal nga ne direct si biir waaye dafa am ñoo mais ci nit la dafa am ñoo xam ne ñàkk a teey ak ñàkk a dal da leen a poussé ba ci ñëw fekk nit ko togg ba tëj cinam ñu foog nga xam ne dugg sa waay wallaahi bi lay dëgg la ubbi cin li coppati sex imaginer yow maari day taal ndogal am ñu lekk googu dara dal leen métitu biir dem wala dara mu ne mais doo jaaroon na fi woon fan ngay setee léegi ñu tam la ci boobu tam yow yaa ko yóbbee sa bopp boobu moom yaa ko mais nit sax luñ la yaatal ci kër sax waañ waroo fa yegg waañu nit waroo fa yegg yaa ko di yóbbee xool lu nit ki di togg di jënd lu nit ki di togg dëgg la dañ kumpa sob moom dina la dugal kooku sob noonu sob boo tax boo ko seetloo ba seetlu ko nekkalikat lay doon soskat lay doon dëgg la boo bëggee kër gu nekk cobraan yooyu muy def kër gu mu dugg dina nettali fii lii bu ñëwee ne kii ñee maafe lañ togg ñii lee lañ togg ñee sulux lañ togg des fois mu ñëw fekk nga kii sax mu ne ay man de ñee tey jii dama leen a fekk ñu dëpp seen cin te xamul ban heure ngeen programme waaw ban heure ngeen programme pour togg wala ndax togg ngeen ba pare démb tëj ko ba tey ngeen la neexee am nga ci mais xeetu sos moo bëri sos ci boppam xeet bi moo dafa bëri mais des fois nga sosal nit koo xam ne comme li ma lay expliquer rek mooy ñu sot ñi dul téye seen tànk ci benn côté la plupart rek ñoom la ñoom kese la plupart rek ñoom la parce que boo ñëwee sa kër ne saraax ana diw fu ne nga dugg fa fu ne nga dugg fa daal di commencé diw de new fi diw de lii diw de li moom lu mu dem di de war na def nii ñaari wujju yoo xam ne amuñu problème diw de doo ñëw ba fekk ko fi voilà foofu la ñuy commencé nag waaw boo demee wax ak moom dee ko génn ana sa nit ki ana nii boo dee dof nag bàyyi ka mu
fekk même bu dara amul woon seen diggante sax yu mel noonu da nga koy day créer bàyyi ay soupçon waaw day am ay soupçon yu am ci biir imagineel dugg si biir kër gi ñëpp benn lañ boo ñëwee toogal sa saal ba ku ñëw fekk la fa nuyu la mën a toog waxtaan wala boo taxawee nuyu diw sax taxawaatal nuyu kële diw rek kër wujjee sax nag danga dul dugg ci néeg mais dañuy dugg ba yëg sa kaw lan ko bilaay doo dugg ci néeg non am na ñoo xam dañ lay bàyyi ba nga parce que am nañ complexe xam nga am na nit ñoo xam ne mënuñu baare kenn nit ñoo xam ne dañu am kersa tey da ngay dugg ne salaamaaleykum ne sarax fekk leen seen xam nga am na bu doon ñoo xam ne am nañ fayda dañ la naan may ma demal ma toogal saal bi maa ngi ñëw toogal saal xam ne dañuy noppi seen kanam da leen di metti ñu bëgg a ñàkk kersa nit ki mënuñu la ko wax déedéet mais gis nga njuufa li ma naan tout le temps ku nekk dafa am loo moomal sa bopp sama biir néeg bee maa ko moomal sama bopp xaritoowu max yow ban la kaay réej ci sama kaw digg lal bee wanewuma samay meuble yaa ngi may dégg wanewuma ay meuble wanewuma leneen donc dugaluma kenn sama néeg sama saal laa defar ba mu baax pour accès ku ñëw accéder fa boo ñëwee foofa nga may xaar boo rombee pré-salon bi ca biir saal ba ngay dem dugg toogi kon sax xëy na mais sama néeg moom amoo pour fekk si ma fa amoo ko nit ñi tamit il faut ñu xam ne dañoo am lu ñu moomal suñu bopp. waaye da ngay am kersa yi des fois. waaye yow kersa yi lu mu doon nag ñu fa nag. des fois kersa yi. déedéet gis nga ñu kersa yi nga xam ne dañuy am kersa ba du ñu war a mën a gàntu nit mais du ñëpp ngay dàq parce que am na ñoo xam ne di nga leen permettre ñu ñëw sa néeg mais du ñëpp. am na ñoo xam ne xëy na sa xarit ba nga sa xarit intime ba nga xamante ne xëy na mën nga am na fooy àgg ak moom. waaw man kooku mën naa. non am na ñu mën a def. sama mag bi ma bokkal ndey ak baay. waaw ñooñu moom waaw sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay. mën naa koo may accès mu dugg sama néeg. dégg nga mais keneen ku mu mënti doon bu dee duus nga soxla ci ba ca néega xale yi wala beneen nga dem fa. su dee leneen nga soxla boo bëggee sol wala leneen demal ci yeneen néeg yi wala leneen bu dee danga faa yendu wala dara. mais am na yoo xamante ne yaa ko moomal sa bopp bul bàyyi nit di ca dugg di la ca fekk si. su ñëwee saraax nga yow yaay génn sax yow buy ñëw sax balaa muy accéder sa néeg sax waaye ma ne la même bu fekkee yëguma ko boo duggee ci biir man la soxna si mën naa ma xaar ma foofu maa ngi ñëw ni nga dof loo ba dugg laay kaf lu rek ko ba génne la xale yi bu nit ne salaamaaleykum an sa yaay la ñu profito yaay am na ku lay seet mu yegg si ma ne ko na toog xaar man de loolu moom wax dëgg yàlla franchement dama koo mayewul moom wax dëgg yàlla man daal mayewuma ko man moom booy egsi salaamaaleykum boo rombee pré-salon bi ay fauteuil yang ci toog fa. am na soo rombee foofu duggal ci saal bi am na ñoo xam ne ci yow la ñuy bokk. yow yaa leen di woo. ñu ñëw toog ñooñu defuñu dara parce que yow yaa leen invité. pour ñu mën a toog ak yow parce que séq ngeen ko. mais ñi nga ko séqalul. salaamaaleykum am soxla bu ñu ñëw pour wax la wala dara. te loolu yëpp bu ñu ñëwee ñi ngi xool. lu ñu nettali ak lu ñu nettali par contre am na ñoo xam ne nag ñoom bu ñu ñëwee ñoom du ñu dugg ci néegu nit am na ñoo xam ne boo leen ñëwee sax duñu dugg boo leen waxee kaay sax dañu la daan xaaral ma xaar la lépp si yar la waaw lépp si yar la rek yar moo englobé lépp am na yar yoo xam ne buñ la yaree yenn yar yi wala même buñ la yaree yenn yar yi sax am na yoo xam ne yaa koy may sa bopp dëgg la yow yaa koy defal sa bopp boo demee kër nit bu la newul yegsil toogal xaar ko ne ko bàyyi ma toog fii xaar la am na yoo xam ne noonu la ñuy doxalee dañ naan bàyyi ma xaar la fii duñu accéder si néegu nit lépp ci yar la rek ba pare ku la newul egsil sax bul egsi dëgg la parce que yaa ngi xool parce que tamit doo xam boo duggee yow nan nga koy fekkee yaa ngi dugg parce que lan bëgg nga loo fa gis rek fa gis dem nettali ñu fa loo nettali rek ngay wër gis nga saraax yooyu noonu ci biir wala bett nit biir kër yi waañam wala yu kenn xamul bëgg loo dem sosi rek loo nettali loolu dong la ciy motiver nekkoon di nga yem fa nga war a yem ba ñu fekk la fa nga wax la nga war a wax génn dem sa yoon. billaay dëgg la. mais ñëw nit ki salaamaaleykum sob baaxul. ñàkk maanu rek maanu rek sob baaxul. sob dina dugal nit ki lu ñu waxal la lu ne. sob dina dugal nit ci ñu waxal la lu ne ñii ñu fii ji njaaloo des fois ñu jiñ fi koo xam ne wallaay taqewul laalewul. mais sob na sob goo xamante ne moo tax ñu sa kii ko. ñu teg ko ci dara. nga gis xale boo xamante ne macha allah. xëy na ma nga. fu ne mu dugg fa cap mais araam xamul dara. dëgg la mais tey buñ ko mayee jëkkër. bu tëddee wàcc ñépp a naan. fu mu ko jëlee. fu mu ko nàngam. fu mu ko niyee fu mu ko naan. mais nag à chaque fois ñu am gàcce ci loolu. parce que gis nga doomu xale nit dina la romb. tout le temps di dem di ñëw di def sol loo xam ne soluwul. fekk araam ni
bon téye na xëy na boppam. physique am Physique am, waaw. nit ñi nag dañuy juger nit ci valeur physique ci physique waaw effectivement. xool nit ni mu soloo comportement comportement wam bi, waaw. te araam ni mën na nekk sax ni bonul quoi donc daal digganteem ak yaara bi la Yaara jarul nga di ko sosal jarul nga di ko waxal lu ñaaw ñaaw maandu ci rek yow. maandul sa maandu Maandu bopp bopp nga seetaan ko ko. dëgg bu la ëllëg mais nit ñi ñoo maanduwul maandu ñu téyewul seen làmmiñ léegi ñu téyewoo sa làmmiñ téyewul seen yàkkamti nga làmmiñ nettali yàkkamti nga sosal nit Daf ki fi bëri da ngay woo fépp nit la, sax sa biir néeg waxtaan ak moom wala sa biir saa waxtaan ak moom la ngay wax ak moom mu génn yokk ci. yokku ca sosal la sosal la diw moo wax li moo wax li. moo tax léegi nit ku ne da ngay Aliou xam Mbaye fi Nder ngay waaye yem naka nettali baaxul waaw nettali baaxul. da ngay xam fi ngay yem léegi ak nit ñi boo gisee nit ñi ragal dëgg la ba jàngoro yi di bëri yeneen yi di bëri doo bëgg a wax ak kenn doo bëgg a wax ak kenn. parce que loolu la wala rek nga téye da sa ngay bopp woo rek. nit léegi waxtaan ak moom bu subaa wax ma ne ko même dara, pas bu 10 minutes mu génn même pas 10 dama ne minutes. la buy suba. génn foofu di jël même pas 10 téléphone minutes wax ji tasaare. téléphone am lay jël fa mu toog lay toog jël téléphone déedéet am léegi bi yow gën a diw, dee mooy nangam nii nii ni ñuy waxee man ak yow ñaata problème nga fi gis yoo xam ne enregistrement lay doon lay doon waaw. tey ngay wax si waaw, Adja mu Sali enregistré bëgg la. moom mu xam ko ah. ngay wax ak man enregistré la. ma lay enregistré enregistré waaw nga pare ma envoyé ko vocal bi buñ paree nag yàlla buñ ko dugal ci groupe yi nag ku groupe yi nekk nag, ku gaawantu nekk tas gaawantu. ko te yow da nga naan kii man bi muy wax ak man may Maag may moom la ma woon. koy confier di wax te tem nga yaakaar ni moom moo wax sa wax ji moo génnee wax ji alors que dañ la. mais moom moo koy moo koy génne génnee effectivement. ki la enregistré Ki la kay moom mooy enregistré, génnee moom mooy génne wax bi te yooyu yëpp moo ci ko xeetu génne. yàq Xeetu nit yàq la nit. rek ci xeetu yàq nit la rek ci xeetu boobu moo gën a bon moo sax gën a sosal bon. nit ci àdduna lay doon Lay doon. parce que sos bi nga xam ne peut-être entre man ak Sali la Sali la, waaw. loolu amul problème mais bi nga xam ne da nga ko dem dugal si réseaux Réseaux sociaux sociaux yi ah ñëpp ci ku jot ci am accès. wàllu partagé Partagé. kii partagé fekk même ku ne du commenté. dëgg Ku ne te di nga commenté. dem ay ati at saa boo recherché loolu loolu day ñëwaat. day Gis ko day ci. day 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 nekk du loo dañ xam ne du da dañ nga koy mooy gis. mooy du mooy dañ. comme à gudul dañ vie rek lay à nekk. vie lay doon. à vie lay nekk à vie lay doon. moo tax war nañ delloo si Yàlla waat bu muy suñu lu xel. ñaaw. ah bu dee lu ñaaw nag nga xamante ne say doom dañuy génn ñu di merci li leen mënta joxoñ nekk lu rafet lu ñaaw lay loolu lu leen ñaaw joxoñ. la mënul ne sos kay moom lu Sos ñaaw rek la moom lu sos ñaaw lu rek ñaaw la la mën a def. parce que nit ki day def loo xam ne dañ lay bañ meññeel lay indi si sa digganteeg nit donc loolu du wala kenn du xamatul rafet. fan ngay loolu lu wax. ñaaw rek la mën a doon. kenn xamatul moo tax ñëpp di moytu léegi. ñëpp a moytu ñëpp a léegi moom bu léegi ñëpp a ngi moytu ñëppay moytu bu dee nit nga moom da ngay moytu. boo waxee ak moom genn waa Genn waa liibar liibar. mu teg ca kilo Teg ci kilo. muy kilo genn waa liibar mu génneel la ko bi gën a bon mooy gis nga bi nga xam mën nga koo moytu noon bi nga xam waaw mën nga koo moytu. waaye ki nga xamul moo mais lay noo koy jaaxal. moytoo nag am na ñoo xam ne loo leen moytu moytu non dóor. non non mën nga moytu déedéet des tey fois soo dañ leen xamee ne moytu. kii nii moom bu ñëwee lu mu yóbbu lay indi comme Mère Sali ni mu ko waxee rek boo ñëwee du ma la may waaye mais bu ko par contre neexee mais aussi bu ko neexee mu waaw waaw toog parce fa que mu dañ ne toog sos la créé la sos xam nga sos loo créé la la ba mu normal waaw. parce que lu mu créé lay créé la du lu ngeen toog wax. yow surtout kooku mu gis nga kooku nga éviter noonu mu ñëw ci yow waaw. parce que xamoon nga ne day nettali wala Nettali. dara nga kii ko attends-toi à ce que tout le temps mu lay sosal mu di lay la sosal. génnee ñu fa xam nga sos bi des fois nit. dina créé xaaral du tout le du parce que yéen a ngi mu lay toog. sosal xaaral tout le temps mu lay sosal parce que fu mu ko jekkoo rek ne moom de ne woon na nangam ne nangam ne créé nag ba tegal la waaw nga naan dara waaw xam nga sos boobu du parce que yàgg nit yéen a ngi toog rek sosal mu yóbbu sa wax. mu wax. mais des fois nit ki day créé loo xam ne yow loo xam fekkee ne woo ko fekkee nekkoo woo fa ko. dem si nit ne ko diw de moo ne lii si yow Nangam moo ne lii si sa doom waaw. moo ne lii pour rek yow nga Yàq am sa- mbañeel waaw, ci ci moom moom, wala yàq say sa doom diggante bañ ak ko moom, dafa waaw. bëri ci famille yi des fois di nga sëy si nag- famille man nag- di nga sëy si famille ñu sosal la dëgg la jaxase la ak say jarbaatu jëkkër wala jaxase la ak say jarbaatu gi ne dem diw de mu nee na lii nee na sa doom nii la mel sa nii la mel yow nga bañ ko te fekke man ne nag loolu kenn du ma amul nettali sama jëw wala dafa bon man boo ma waxee dara day ni, fekk loolu amul tant que rek léegi nit di la ko xoolee ji kiñ ne Wala man moo ma dafa ko bon. wax mais xam nga nit ki da la koy xoolee di la ko Dafa bon, xoolee waaw. si waxtaan ngay toog wax ak moom gis mu fasal la kanam nga ne ko yow de dama gis temps yi da nga changé Mais nga wax ko ko. da fekk non yow yaay dem ngay nit ki temps yi dama la gis nga changé nga fasal mu ne la ah dama dégg ne yow yaa ne lii nga ne ko ku la ko wax mais du la nangu wax ki la ko wax dala nag fekk boobu sosal nañ la mais yow di nga xam fi wax bi jógee dafa bëri ci kër famille yi kër sëy non am na kër am famille na yi surtout am na billaay am na kër famille yi day am mais du la nangu wax ki ko wax mais yow di nga xam fi wax bi jógee am na. parce que yàqkat yi dañu bëri ki la bañ kay moom bul sonn ki la bañ ci la bañ bul sonn chaque jour day xëy def xëy. say chaque jour mun na xëy suba nekk sa dossier di di ko dossier lijjanti di ko lijjanti defal la bu ne weeng mu tegal la dëgg la yàlla Waaye nag du si boo jëlee nekk ndam. koo xamante ne da nga yàlla dafa def fa nga nekk ñu jiital la fa dara wala yooyu
chaque jour que jëfee soo xëyee suba yaa ngi dégg sos wu ñu sos ba mu ne weng moom kay bul sonn. moom de lekk na suñu xaalis moom de waroon nañoo jox nangam def ko moom de lii na non yu moom de boppam la fi nekkal waaw dëgg la moom de boppam la fi nekkal moom de lii la fi lii dafa am xel sama xel dem dañuy même exemple laay jël si madame Diarra day dem ba su waree jënd dara sax ndax ma ne su ma ko jëndee tem ñu ne ma ne ko yow nar nga sonn parce que tamit nit ku nekk yow fekk nañ la ngay liggéey fekk nañ la nga am dara loo xam ne yaa ko moomal sa bopp mënu la jox sax lu la yàlla joxul mais nit ki mënoo fi jox nit lu ko yàlla joxul doo topp nit ñi nit ki mënoo ko jox lu ko yàlla joxul waxuma loolu mais dangay yor natt si koñ sax natt boo xamante ne amaana dañ koy tiiree nga di ko sotti xaalis fanaanul yendul nga xëy suba yor yàlla ba mu lay suturaal booba xamuñu fu ñu nañoon nga xëy suba nekk sa sutura di dem ak a dikk ñu ne loola la ñuy suuf ci suuf di la wax yoo xamante ne pour yàq la ci lay jël ci lay pour yàqal la ci lay def nii ci lay def naa ci lay nii déggoo ma ne la doo changé parce que boo solee dara wala nga def dara man nag damay changé heure bi ngeen ko soxlaa bu ngeen ñëw ma wàññi ko tegal leen ko seen loxo damay changé bilaay dem ñoo xam ne mersal dañuy sóoraale loolu xalaatu ba ma nga ko xam ne sax bu ñuy dem si mbooloo sax dañuy ragal pour ñu solu benn façon dañuy ragal xalaatuma ko may sañse ba mu saf ma di def la ma neex ndax sama xaalis laa ko defee waaw lu la nit joxul kay loo xam ne yàlla bu ngeen ñëwee ne ma sentir rek nga sentir sa bopp da ngay daal dégg ñu ne la moom daal heure bu tax changé na salon dama ne la heure bu ngeen soxlaa seen weccit yooyu bu ngeen ñëwee ma laxas ko ba mu set jox leen ko ngeen dem seen yoon daf may tax a def taat neen daf may teree solo daf may teree def la ma doon def ñiy sos nag ñoom tey wax ba nga leen di bàyyi ñuy wax rek jeex tôt ou tard xam ne dëgg mooy mujj mooy seen métier rek da xam ne dëgg mooy mujj ci lépp tôt ou tard dëgg mooy mujj ci lépp ko mooñaale ci ñoom la nekk dëgg la kenn mënu koo dindi ci ñoom du yow du keneen kii wax xëy na mën nga leen a freiné boo leen freiné ñu dem neneen defe ko neneen mooy di wax seeni wax ba mu yegg mu mel ni daa jaar ci yow moom de nee na la nanga moom de neewoon na nii neewoon na naa neewoon na la ji day mel ni jàmm gis nga da ngay def lu baax sax fa muy mujjee lu bon lay doon fekk waaw moo la cay fekk ndax li tax dëgg la li tax lu bon looloo la cay fekk ne jiitu nañ ci seen i nopp pour wax leen yàq ba nga xamante ne yow boo ñëwee lu négatif rek la ñuy xool ci loola du ñu xool mukk lu positif la nga ca def dëgg la moo tax yow nag yaay jël yàlla teg sa digganteeg ñoom li may wax yàlla ngay jël rek teg sa diggante. am benn maturité rek da ngay am maturité rek. am maturité rek ñi goree gëm sa bopp rek ñi ñee goree parce que da ngay defal nit fii lu ne weng lu baax lu ne nga def benn jour jot. waaw gis nga fañ lay yàqee sax di sos. yow ka nga defaloon lu baax sax fàtte woon na la nga ko defaloon. ci ñiy wax kenn du ko si jiitu gën a mën a wax lu bon ba yow boo ko déggee sax da ngay taf sa gémmiñ ne man de su ma ko déggoon si diw sax du ma metti mais moom mi nga xam ne séq nañ teraanga fii pour nga xam ne dafa mel ni ñu gaaw di fàtte nit ñi ñoo mën a fàtte démb nit ñi ñoo mën a fàtte démb c'est li ma naan nit ñi ñooy ay ineti nit ñi du tayef gis nga hypocrisie la ñuy doxal moo tax hypocrisie la ñuy doxal ci diggante nit ak nit mooy seen problème parce que yow bu fekkee ne man heure bu ma ñëwee jooy ci say tànk nga defal ma li nga may defal su nit ñi toogee ma ne diw de nangam moo fi gën diw bu wanee ginnaaw ma jaar ca suuf wax loo xamante ne ku ca dal dee non mais attends nit ñi lañuy seetaat seen bopp nit ñi léegi gëmatuñu yàlla ñàkk gëm yàlla rek la wax dëgg yàlla parce que loolu àgg na rek ñàkk gëm yàlla rek la moo tax ma la diine bi tant que yaa ngi koy gëstu booy gëstu diine bi rek di nga xoolaat sa bopp bu baax di nga delluwaat dara jaru ko fi waaye dama ne la gis nga dara jaru ko fi yàlla nit ku ne yaakaar ni yàlla diiñal parce que yàlla bu nee dërëm bii ci loxo mère Sali mii dina dugg sa loxo bii fa lay jaar allah kulli aal dinaa ko yëkkati jox la ko billaay xoolal jarul nga neexal ma jarul nga sos andil ma jarul nga wax lenn mais loola dina jaar ci sa loxo parce que yàllaa ko tudd jaarale ko ci man rek ni man mii kat yàllaa ma fi teg ma war a dox social jëmale ci yéen dama koy dox c'est automatique bul indi bul wut lu ma neex bul def leneen wala boo doon dëbb kaani di sàjj du tere naa la ko jox parce que dafa jaar sama loxo war a dem des fois ñu yàqal gor de nag di nga gis nitu diine boo xam ne koo xam ne demul dikkul set wecc xamul dara mais da nga xëy ñu teg benn dara sa kaw waaw parce que wallaay nit gis nga nit xaru na wala mu dee ci wallaay sosal nit lu bon parce que gis nga des fois am na yoo xam ne mënuñu ko koo xamante ne supporter ndeysaana mu ngi nekk ci biir néegam di def ñaan yàlla rek tax di ñaanal nit ñi ak yooyu xale bu
bon boo xamante ne maara day taali amaana def na façon bu ne pour am paa bi ci mu defal ko mu jox ko boppam wala dara nañ ma baal ci kàddu yi dañuy wax mu kii rek xóotal rek waaw bu defee loolu ba sonn amu ko xam nga nu muy def a génn ku fa dem mu làmbatu la ku fa dem mu def la ñaata kilifa yàq der waaw yàq nañ seen der ku fa dem mu làmbatu la ku fa dem dalay jéem a sàkku xam nga bu ko defee yow sa der yàqu sa njaboot seen der yàqu comprendre nga te loolu lépp li ko waral mooy bon sax bonu bopp ñëw dencal ko nit ki te loolu nga wax noonu bu amee sax ba nga nettali ka su ñëwee si ku mel ni man wax ma ko boo nee da ngay dem foofu ma ne la bu fa dem de. waaw yow déggoo diw ñëw na ci man nee na paa boobu. muy la mel muy law di law di dem yàq ko te araam fekk yow yaa bëgg yaa cherché woon loolu amoo ko wax ji ñëwaat ci borom moom nag mu am lu ko metti dëgg la mais du ci mën dara parce que mënul taxaw fu nekk naan di démentir amul koo koy waxee sa bopp léegi nag loolu indi loo xamante ne maara day taali fekk moom mu ne ndojj te non nañu yàlla xam nga lu tax loolu daf fi bëri léegi ba nga xam ne daf fi bëri ba nga xam ne doo taxaw fenn pour mën ko démentir mani même gis nga man gis naa ne sax bu fekkee loolu am na parce que nit ku ne nit kese nga xëy na ka nga fekk ji woon noonu sax pour waxanteeg moom mu am yu mu la wax yow na nekk sutura boo xam ne dina dox sa digganteeg moom ba du yàq àddunaam ndax bu fekkee li muy liggéey ci la yaakaar pour teral ci ay njabootam Adja Sali war a ñëw ci moom nga yàq xelam yow nga war a ñëw ma yàq sa xel yow nga yàq xelu ñaata nit ku ci nekk day dem ba pour nit ñooñu muy soxla di am sax pour mën a dund wala pour mën a am lu muy fajee ay soxlaam dootul xëy dootul gisati kenn. waaw mais c'est parce que xam nga li nga bëgg amoo ko moo tax nga yàq dara parce que li nga bëgg nga am li nga bëgg ci moom amoo ko donc noonu ngay profité rek pour yàq ko bëri na fi ñoo xam ne ay nit yàlla yoo xam ne dañoo toog seen biir kër di ñaanal nit ñi te yàlla tax waaye ku leen tooñ gis ko de ab samba booy jóge fële ca àll ba ñëw pour yàqal ko yàq deram parce que lan bëgg nga dara ci moom ñëw nga parce que am na ci ñoo xam ne dañoo bon na ma yàlla baal ñoom ñu jéggal ma sax ci kàddu gi mais dafa am nit ñoo xam ne dañoo bon bu ñu ñëw dañuy am intention yu ñuy indi jëm ci ñoom soo ñëwee nag léegi yow bu fekkee ne loolu ngay wut noonu cherché nga ko ba sonn moom mu ne dekk rek toog boo ñëwee mu ñaanal la def la muy def rek daal ne la nàngam la xam nga yow doo mun loolu su ko defee nag boo demee sàkku ko façon bu ne mu toog fi mu toog jàpp sa njàmbur noonu lay demee kay ki ma fi invité woon si maraboutage maa ngi koy nuyu muy Bour Sine Saloum expliqué woon na fi kii bu mel noonu ne beneen moroomu maraboom boo xam ne dafa jalouse si moom fiir moo jël jigéen boole ko ak moom yebal ko si moom ne ko boo demee fexe mu sàkku ko donc bi mu ñëwee nee na ndaw si ñëw di def ay façon ne ko dama bëgg nangam ñu seq nangam ak i nangam wax ko carrément donc nee na mu xool ko ne ko est-ce que ragal nga yàlla mu ne ko fii dëgg la mais yàlla dañ koy tooñ mu ñuy baal mais nee na mu ne ko est-ce que xam nga fi nga nekk nii ay caméra ñu ngi la tim te li ngay wax yëpp ñu ngi koy jël soo paree lépp laay tasaare nee na mu ci la ko nekkee di ko saraxtu di ko ñaan pour mu bañ a def loolu mu ne ko nag danga may wax yow lii nga wax def loo si jublu mu ne ko dañ ma yónni mu ne ma kii naroon na yàq sama àdduna comme ni ko mère Sali waxee tey jii bu doon yàlla xiir na sëriñ boobu ci matadi waaw wala xelam gàtt parce que ay nit kese lañ ba mu am dara lu mu séq ak moom image boobu amaana sax mën na ko filmer waaw femme bi mën na ko filmer def ko chantage ko donc ñu yàq sa àdduna yóbbu ko kay ci ko yebaloon ma ne ko ñu yàq sa àdduna partout moo tax it nit ñi dañu war di xalaat aussi balaa ñuy def yenn surtout góor ñi sax laay gën a wax yow dangay am fii léegi benn gel boo xam ne moom doyew la dara lu dul lekk kese la donc dina la nax wax la wax yu neex ba nga séq ak moom ay caméra vidéo te léegi même vidéo yi mun nga ci photo nit ki soit nga capturer nit ki jël image am boobu di ko ci chantage ba jaay ko si àdduna bi yépp soit lu mu am di nga ko lekk parce que saa su ne nga ne ko boo ma joxul nangam dinaa ko dugal te kooku kilifteefam dara jaam mayu ko ñuy gis lu mel noonu ci moom à chaque fois da ngay gis lii ñuy wax ni ñoo xam ne dañuy dund lu mel noonu te parce que lu koy waral mooy da ngay daje ku bon koo xam ne moom bu ñëwee sa image lay jéem a yàq donc liñ fiy wax nii du lu ñuy créer
mais lu am dafa am looy dégg la looy gis réel la réalité looy teg sa bët effectivement mais lépp ci fulla la rek yow yaay am sa fulla bopp boo xam ne da ngay éviter lu bari nit ki am na caractère boo xam ne boo ko amee rek dara du la daal doo nangu ñu piéger la ci yenn yi doo nangu dugg ci yenn yi nit ki da nga koy limiter ne ko man fii nga may yem man su ma nee fii nga may yem rek fii nga may yem fii nga may yem da ngay am sa fulla ak sa fayda nit ki ngay may il faut muy am limite il faut ngay am limite ci nit nga nit ki il faut nga am li ma naan tout le temps loo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp doo permettre kenn mu yegg fa kenn du fa yegg am fulla am fayda am dignité tout le temps boo ñëwee fii nga war a yem fii nga war a yem bés boo ko bëggee dépasser mën na stop fii nga war a yem mooy limite bi en tout cas soo xalaatee nii boo ko mayee mu dugg la def li mu bëgg a def suy dem yow ëllëg di nga am naxar parce que kam yi naxaral tey ba indi ko yàq ko yow bu ëllëgee yow sax sa tur ngay dégg feneen comme ni may wax rek sama maam ni ma ko daan waxee ne yàlla na suuf sedd si kaw mi ngi ci loolu la ma daan wax dafa naan yow moom man li ma neex si yow rek mooy yow nit ki foo bëgg mu yem rek fa la yem dëgg la loolooy nit sax sama maam loolu la ma daan wax mu ne ma yow li ma neex si yow rek mooy nit boo nee fii la may yem rek fii la may yem boo demee ba bàyyi nit rek xam naa lu tax nga bàyyi loolooy koo nekk fii ngay yem rek fii la nit bu amul limite ci boppam dëgg la kooku niteem des na dëgg la nit dafay am limite ci boppam kii fii la ma war a yem bu ñëwee doo ko du dépassé en tout cas des fois ñu xool la ne la da nga am sale caractère. waaw da ngay xool gis nga boo parce que bu ñu nee nit ki dafa am sale caractère rek. parce que am na loo xamante ne moom ngay jombale. lu ñuy ragal ci yow. waaw lu ñu lay sóoraale nit ki boo ñëwee tëll egsi soo ko xoolee rek mu xam yow fi nga bëgg mu yem fa tey ak yow. man fu ma bëgg nit yem ma fa. boo naa tëll sama boutique fekk ma fa foofa nga yem. doo ko dépassé non soo bëree caractère rek ñu ne da nga compliqué. waaw non doo ko dépassé parce que soo bëree caractère rek ñu ne da nga compliqué boo yegsi rek man daal dinaa jël sama jaar jël sama frein. exactement ñu ne ni mu ñàkkee kersa. non pas ñàkk kersa dafa am looy bañ. ñu daal ne ni mu ñàkkee kersa moom di des fois nga ñëw fekk mel ni ko amee rab. amooy rab amoo dara c'est parce que dafa am nit ki bu ñëwee. yow nit ki ñëw pour dara da ngay xam carrément ne dara moo ko yëkkati soo dee nit dëgg la laa wax. moo tax nit kiy dugg si ci ñëw. sama yaay da daan wax ne bu nit nee tëll. bu la xoolee rek dina nga yeewu suba. ne salaamaaleykum teg sa tànk sa biir kër soo xoolee kër gi rek xam bu ñu nekkee ci yow xam bu ñu la fanaanoo. xam bu ñu naree ci yow dara. da nga koy xam ci saa mag ñi moom mais dañ naan koo si tëj mu xam. da nga koy xam ci saa si. te mag ñu njëkk ñi xamoon nañ loolu yëpp waaw boo nekkee ci kër gu mag. soo ne waan cëpp yeew di nga xam ndax yow lañ fanaanee waxtaaneem déet. mais ñu lay jëw sax noonu aussitôt après tey boo yow bu ngeen toogee nekk ci man. mais da nga koy sant sax sa yaram da nga koy xam nit la. gis nga su ma ñëwee xool kii rek. am na benn comportement bu ngeen di defee rek damay xam ne yaa quelque chose. non parce que loolu dafa munoo jëw nit ki ba pare toog tranquille. toog tranquille dëgg la. munoo wax lu jëm ci nit ki ba pare tranquille mënta ne su nit ki nee tëll rek day xam ne yéen ñi yéen a ngi woon ci moom su ko defee nag yow yaay am sax mag. salaamaaleykum da leen di ignorer ignorance kër gu mag. salaamaaleykum laa leen wax ñu ne maaleykum salaam ma xool leen ñoom ñëpp romb dem sama yoon. waaw pour nga xam ne rek xam nga ci yow lañ nekk. si waaw loolu mooy mat gi ndax. loolu mooy mat gi doo leen da leen di ignorer. da leen di may. doo bës doo leen di rëccal. ma romb def li may def rombaat kii journée boobu yëpp rek ma jël sama garde rek ni pat di seetaan. duñ la ñemee jege li ma war ma di ko def rek ni pat jàpp sama njàpp. dëgg la ko defee bu ñu toogee ba mu yàgg ñëw xam naa sa jikkoy la yéen di yëngu tey ma ne benn jikkoy la yéen yëngu mais c'est comme ça àddina noonu la moo demee noonu mais il faut nga yii moom àddina moom il faut nga won xam lu sa bëri bopp il faut nga vraiment war nañuy moytu parce que gis nga même ñaar ñuy ànd nii sax da ngay gis ñu buggul seen ànd il faut ñu jéem a fexe nu ñu leen di séparer jalousie rek nee naa la man mii bi ñuy sos groupe bii su Collé amoon tuuti matadi ñu yàq man sax man kon bu ñu bàyyante nañ bu yàgg te man xawma lu waral lu mel noonu déjà man ñi ma xam sax bariwul foofu. waaw mais fiiraange rek mais da ngay gis ku ñëw ci kii dem ci ñëw. xanaa benn jour damay Wolof Njaay mu dañ lay wax ne carte téléphone am ne ma man de diw ak diw ñoo fi ñëw ne nangam ak nangam ma ne ko lan loolu kañ la ma teg sama kuddu doxaaj ma ne leen suur naa jubal directement. këram man bugguma ku may nettali sama jëw. dañ ko réglé une bonne fois. donc ma waaxu ñëw ne ko ani ñu mu ne ma léegi lañ fi jóge nga ne ko woo leen ma woo doomu ko le ma demal wool ma diw ak di ne ko wuy sa ku nekk boo déggee li may expliquer di nga xam ne yow la
ñu waaxu jiit la ñëw waa kon léegi lañ fi jógee nga ñuy woowaa ne mu ne diw de moo leen woo mën a leen toog leen ñu toog na leen fan lañ dajee fu ma tuddee Collé wax langam ak nangam su fekkee dafa am lu ngeen bëgg ci moom mu dimbale leen ko wala lu mu leen defal wax leen ko directement mais man bu ma kenn sosal keroog damaa wax ba sama ronxañ génn dal sama dënn gis nga imagine léegi moom bu mat léegi ma ne moom ko lii nag moo lay yee léegi nag moom bu parce que boo amul jiitu bu matadiwul woon waaw du la woo boo jiitu dina la ko xoolee am nooy jàppee la ko loolu la jël ay mesures si yow façon bu ne éviter la pour teg da ko te man xawma lan lañ ci jub jublu déggoo bon déggoo la méchanceté gratuite nit man moo xawma soxor ko dañ lay nit moo déggoo soxor xoolal diviser dem ne ko Pour dafa ñeereñe. bëgg a jël sa place ak dafa bëgg nga déggoo jóge li ma diviser pour waaw. régner ñee reñee jeex na mais boo matee nag yow Yow yaay yaay mën a waaw. boot ñëpp Boot ñëpp, tey waaw. xam nga lu muy wax ku ci ne mun naa bind livre ci ci yow weex na moo tax boo dee njiit da ngay ku ci ne tëddee mun naa jaxanaay rek bind livre ci yow di xool ku nekk di Ku wax déglu rek ku nga nekk ne ku wax rek nga ne unxu ku wax wax rek nga ne unxu bu demee yow nga nga bu xam fekkee Di peser le pour. di pose waaw kay le contre mais xam kii mooy kii xam kii mooy kii doo sonn parce que di nga am ñoo xam ne da nga leen di soxla pour lii am ñoo xam ne da nga leen di soxla pour lii à am ñoo xam chaque ne da nga leen fois ma soxla ne ko pour lii gis nga da ngay ñëw ñu lay tàcc di la reetare di la wayal te au fond bëgguñu la gis nga ñi koy def jegale ñu bëri paaka lañ yor sooy kii ñuy dóor sa ginnaaw mu ne ma ñëpp laa xam c'est-à-dire mu ne ma ñëpp laa xam mais ku ci ne mën naa bind livre ci yow waaye mënoo def yenn yi ma ne ko loolu la da ngay jël mesure ku ci nekk di nga xam Loolu foo la, yem ak pour wan moom leen ku ci ni nekk di nga xam looy séq ak moom ku bëri ci na nekk di ay nga nit xam looy yoo wax ak xam ne moom dañuy bokk ci yow li ngay def nga yaakaar dañ la yéene pour mu dem wala mu nga àgg fenn fi wala dañ lay suuxal dañ lay bëgg nga suux loolu yéenewuñu la dañuy bëgg nga suux loolu ku nekk xam nga am na ko soo di jiit rek te yàgg di jiite ku ne xam nga loolu dadi kay da nga di toll foo xamante ne ak sak mat bon may la loo xamante ne doo toog naan Diw a diw def nangam waaw diw nii comme ni ma naan da ngay diw tëddee naa. njaxanaay Soo ko da ngay defoon tëddee doo leen njaxanaay rek yow. da ngay tëddee njaxanaay rek yaay tëdd rek ne njaxanaay bàyyi. jël say mesure xam ku nekk yow fi nag nga yem ak moom xam say mesure jël say mesure jël sa garde garde ba nga xamante ne képp ku ñëw ci yow wax rek nga ne ko ba mu pare rek nga ree nga ree mu pare dem nga dem toog analyser la mu wax ak yépp teg fee ca carnet ba toog jàpp sa njàmbur man àddina juróom-ñaar li ma gën a bañ mooy ku may nettali ni ma diw wax na la nàngam kooku nanguwuma ko bugguma ko chaque fois ma wax ko bugguma ko j'aime pas parce que man bu fekkee ne dangaa gis dara loo xam ne war nga ma koo fajal ci biir famille demal ci biir fa nga faj ko nga faj directement ko saa nga yëg ko man bu ma ko yëg bu ma ko yëg parce que dañu toll ci jamono joo xamante ne macha allah dafa jeex ba pare te man kenn du ma yokkal ay ay noonu bàkkaar billaahi ak ay kenn du ma yokkal ay non noonu mënoo boole say problème ak stress parce que jamono bi metti mi parce que nekk ci njaboot ji nga war a yor ak à chaque éducation say mbir xale ak sa yi yooyu après bëgg a gérer sa kër boole baat di ay détails ñëw naan Non, la non, day fii ay mel ni sa waaw détails, ay détails la, merci. ay détails. nit ku ñëw naan la fii la xar yi jaar bëy yi romboon nañu fee ginaar yaa ngi kokkarikoo man loolu aw ma jot nga bëgg a gérer détail yu non, xale yi du ma ko def. ñàkk am lu ñu def rek xalaat ñàkk ma ko. occupé wu rek nit ki da ngay Xalaat occupé ma wu ko. temps bi ngay toog di Moo nekk di tax nag- occupé wul ci loo def boo nee salaamaaleykum donc sa bëggal yi ma Dëgg la. écarté la na la Voilà, soxna waaw. si mu ne naa mën la mënoon naa bañ a yegg si ci man waaw ndax man li ma yor rek damaa Doy doy na sëkk waar nag sax. bu ko jara dégg nga Massa mu moom ne mi naa ñëw ma di ne wax ko si waaw ma ne ko ma xoolal nga bàyyi naa ma kilo ne ko liibar gérer këram loolu. ah kooka nga wax loola ci man keroog laay gën a tampoog moom Tampoog keroog laay moom, gën a waaw. ree ak moom te li ñuy bàyyi loolu seen bu kër war ko mën a lijjanti moo su gisee loolu nag waaw dina la fii di mënuma ko xaar dara nag yow ba nga wax ma nga da waxaat wax ma ma. leneen billaahi gis nga noonu la ñuy diggante yu def bëri ba tas yàqu na. diggante loolu yi rek mooy tas wallaahi diggante ñoo xam ne da nga leen doon gis seen ànd nga ànd ñee neex leen billaahi ah mais ñu xëy rek séparé wu Sos ci ay rek. wax yoo xam sos ne rek sos fii sos fii sos fii sos fii te dañuy réussir seen mission da leen di jaral à chaque fois ah lu ne la leen di jalal ñu koy def ba te xam am nga Mbaam gi. xam nga problème lan nga mooy siy leen gagné? nit des fois Sens. mu toll foo xam ne day am benn faiblesse faiblesse dañuy profité ci ci faiblesse faiblesse bi boobu. nettali la ay nee nañ affaire. seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel waaw bu ñu à chaque fois ngay voilà bu ñuy ñëw di ñëw dañuy jékkee-jékki fekk la ci moment boo xam xam ne da ne nga faible faible ñu bëgg la nga ñëw rek profité ci bu ñu Ndeysaan. waxee nag jour boobu mun na am lañ doon wut antu parce que ci moment de faiblesse lañ ko fekk nit kese la voilà su ko defee ñu am lañ doon wut léegi moo tax nag tout le temps boo xëyee musulul ci ñoom surtout surtout del musulu ci Naa daal feqee ak waaw soskat koo yi. xam ne daal day ñëw pour di la yàq nettali. daal pour ñëw yàq daal del musulu ci moom chaque jour yal nañu yàlla musal ci ñoom Musal ñu ndax ci wax dëgg seytaane. yàlla ay Waaw. nit lañu yoo xamante ne Ay ñu nit ngi lañ ci de. fii ba pare nag kenn xamul lu ñu doon daal nee nañ seytaane nit moo la tax daal. ñàkk ko am jot Ma lu ne am solo la si seytaane nit nit. ñàkk am jot lu am Dëgg solo la la. nit occupé wu waaw
nga xam ne doo am temps kenn doo am temps kenn nit ki doo am jot sax da ngay yow ñu lay wax nga ne loolu amoon na xanaa li ñuy wax kay xanaa dañuy dem rek di yàq sa der rek mais quand ñëw di la nettali bu occupé woo moom di ñëw di la nettali mais sos ko bu bon bi moom day créé moom dem waaw dugg ci yow xëy na amul nu mu duggee ci yow kooku fu mu toog moom doo fa baax waaw doo fa baax voilà fu mu toog moom doo fa baax ndax saa bu xëyee mu ngi am lu muy créé ci yow ba añ jot mu dem añi naan ndoxam bu paree gont ci yow booba temps yow yaa ngay lijjanti lu la avancé sa kanam man loolu laa leen wax mais loo ci gis rek yow yaay avancé moom mu dellu ginnaaw rek ne moom dafa toog fële rek ca bande touche bi naa ko yàq rek naa ko yàq mucc bu métti lañ am teg ko ca bande touche ba di ko seetaan loolu sax dund bàyyi ko ak yàlla non te noonu ñu leen sosalee nag bu ñu amee soxla nag noonu la ñuy ñëwee ci yow wax la seen yow nag continuer ca la bu ñu lay sosalee noonu la ñuy amee soxla nag ñu wax la seen soxla parce que dañuy yaakaar ne li ñuy wax yow doo ko dégg wala doo ko mës a teg non bët loolu rek la yàlla nañu yàlla ci xam ba fee fi ne rek xam ba ca billaay xam ba ca rek xam ba ca moo fi ne xam ba ca rek yàlla nañu yàlla musal ci genre nit yu mel noonu di gis nga thème bi tey ji gis nga bu ñu daggul parce que heure bi jot dañuy continuer di wax rek parce que bu ñu wax fi jeex mën na génn ci beneen point moo tax dañuy bàyyi ba àjjuma insha allah ak oustaz ma xam naa ne moom am na lu mu wax oustaz rek am na lu mu ci wax ba doyal des fois bu ñuy wax sax da ngay gis muy souligner waale sos ak thème kii fen di wax parce que bokkul li si diine wax li si diine dafa sib sos te soskat du nitu àjjana moom kay nee naa leen àjjuma moom mbay boo ñu pare rek ndax ñun xam naa ne lu ñu mën a wax oustaz jëlee ndax waxu yàlla moom du deñ de ñun mun nañoo wax fii luy deñ waaye waxu yàlla moom du deñ de jaaxe c'est écrit de waaw écrit kenn du ko weddi kenn du ko laam-laamee donc émission bi daal mu ngi nii Adja gis nga niñ ko tërale thème yi saa bu ñu yëkkatee benn rek nga ni tey bii la te lépp ci société bi la ci ñun la loo si wax rek am na leneen loo bàyyi mënuñu wax lépp nag waaye dañuy wax rek li nga xam ne tey nit ñi dinañ ci jëlee njëriñ ku ci nekk boo ko dee def tey di seetaan tamit gis ci sa bopp tax nga ba ko ñun loolu lañ ci jublu loolu la surtout xasuñu kenn daal xasuñu kenn mais nit ñi xoolaat seen bopp rek da ngay génne dara tey di wax ñu ne man la ko dencal wala dafa am lu ma jàppal dafa am lu tax mu koy wax dañuy ñaax nit ñi rek pour ñaax dinañ fi génnee thème yoo xamante ne même yow mi ci sa bopp sax da nga ciy concerné effectivement yow da ngay xam ne yow yaa ngi ci biir parce que yow mu ngi ci yow kon nga xam ne yemalewuñu ko fenn rek dañ ko boole ñëpp pour jëriñu pour sottante xalaat waxtaan donc kon tey heure bi dab nañu presque 1 heure tegal na donc ñuy bàyyi suñu invité mu tàggatoo ñuy kontaanaat bu baax daal ci sa teewaay ndax gis nañ ni macha allah dugg nga ci débat bi bu baax a baax kontaan nañ ci yow bu baax da ko lépp ci yéen la rek yéen a ci jàpp voilà lu neex du doy rek comme ni ñu koy waxee rek waaw yow moom il faut ñu amaat beneen macha allah amul benn problème di rafetlu franchement émission bi di kontaan aussi ci thème bi am na solo lool macha allah am na solo lool di la remercier Collé Diawara di remercier maire Salim waaw di remercier Ndioufa di remercier sama borom kër encore du ma jug mukk ci di ko remercier El Hadj Abdoulaye Mbaye sama jëkkër voilà macha allah moom mi ma permettre ma mën a ñëw ci émission bi di remercier waa Cité Avion yëpp di remercier sama yaay di remercier honorable Sow le maire Ahmed Sow di remercier Victor ndax Victor moo waral ma xam moo ñu booleeg maire Collé te bu ma demee ba dugg ci maire Collé Victor moo tax moom moo ñu mooy góoru Collé franchement maa ngi koy remercier di nuyu itam ñoom nu mu tudd ñoom Matar xale yi ma dëkkal sama kër ñii ñëw di toog ci man di waxtaan ak man xale yu góor man football rek laay setaan man maa góor ñi ñooy nekk man ñooy sama xarit ñooy sama lépp ma ne ko ñooy sama xarit ñooy sama lépp ñoom Matar ñoom Omar ñoom ñëpp xale yu góor yi ñëw di ma fréquenté ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu sama famille Mbaye bi may sëy képp ku fay yeewoo maa ngi lay nuyu di gërëm sama goro di ko nuyu Pa Cheikh Mbaye di nuyu sama yaay Rokhaya Camara mi dëkk Cité Avion di nuyu ñëpp daal macha allah kontaan naa ci émission bi rafet na kontaan nañ bu baax ci sa teewaay wax dëgg yàlla rëccu ñu lu tax ñu invité la dugg nga ci thème bi macha allah loolu lañ ci bëgg parce que invité la doo ñëw doo xam lan ngay wax wala foofu boo yëkkatee doo xam fooy daaneel dalaguñu fi ñi fi jaar
ziar ñëpp ku si ñëw macha allah da ngay teg lépp si table bi loolu la ñuy sàkku di ko ñaan it ñeneen ñi fiy ñëw ñëpp ñu xam ne mettiwul daal toog waxtaan la rek sottante xalaat donc ñu ngi lay remercier waat bu baax a baax si sa teewaay déplacement beeg yëpp kontaan nañ ci yàlla na la yàlla fay donc Mersali kon ñu bàyyi la nga tàggatoo rek ba àjjuma incha allah. ñu ngi tàggoo madame Mbaye ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay remercier bu baax ci jataay bi wax dëgg yàlla macha allah li fi génn am na solo lool yal nañu yàlla may dégg ak topp yal nañu yàlla may dégg ak topp yal nañu yàlla may dégg ak topp amiin foofu laa yem tey amiin wasalaam tey moom li nga tëjee sax nag dafa neex dafa rëy amin yaa rabbi Mersali dafa bëri feem fu ko neex lay génn noonu la léegi nag it kon daal ñu ngi dellu di ziaraat rek ñu ko mel ni Cheikh Tidiane Ndour doomam buuna dafa am ñoo xam ne tout le temps mooy ki ma la paasoon téléphone waaw dañ lay suivre en direct dëgg la di la ñaax defal lii fokk nga di leen nuyu Thiam Endo Ablaye Thiam maa ngi koy nuyu di nuyu soxnaam kii nuñ koy waxee te sax Anta di leen ziyaare bu baax di kontaan bu baax si ñoom Moussa Ba depuis Allemagne maa ngi koy nuyu naa ñëpp daal di leen ziyaaraat di kontaan bu baax si seen teewaay ak encouragement yépp maa ngi koy gis donc di leen ñaanal di wax ni lépp lu ngeen ma ñaanal yàlla nañ ko bokk ndax ku baax rek moo lay ñaax moo lay encouragé donc gis naa lépp kontaan naa trop ci ñëpp ñi may suivre fu nekk ak fu ñu ma mën a seetaane ñi oote ñi ootewul ñëpp maa ngi bég ci ñoom di kontaan parce que ki lay seetaan mooy sa mbokk ki lay encouragé mooy sa mbokk kontaan naa si ñëpp donc di kontaanaat si ki ñu wanale askan wi góor gi si ruq bi Cheikh Tidiane maa ngi koy nuyu muy Cheikh Ti nuyu naa ko ziar ko moom tamit bu wér muy sama frère moom tamit ku baax koo xam ne tey bu lépp sottee moom la maa ngi koy ziar bu baax moom it di ko nuyu donc ñuy tëj fii balaa ñuy tëj rek à chaque fois nit ki lay defal lu baax foog nga wax ko tey comme niñ koy waxee Mersali dafa ubbi buntu yi rek macha allah ñëpp di xus di ñëw te yàlla nañ gën a ñëw waaw di koy ñaanal yàlla nee naa ko tant que amuloo ay magasin yu bëri fu ne ñuy naan chez Mersali du ñu bàyyi ndax it ku baax la macha allah yàlla xol rek lay fay yàlla na ko yàlla fay defal ko li mu bëgg ndax it kii ñëw ba mu rafet di la jox ngay sol kooku amoo fayam macha allah moom à chaque fois ma wax ko nee naa képp ku bëgg lu baax rek demal butigam lépp di nga ko fa fekk incha allah numéro am à chaque fois ma koy joxe non foog nga dem nee naa foog nga xam fu mu nekk grande dame yi waaw dem leen seen place a ngi foofu man ci yooyu lay yëngu bu rafet lay ñëw yu rafet yu baax yoo xam ne bu la neexee mu jaay la tissu nga ñawal sa bopp bu la neexee mu ñaw ba pare jox la te ku ne xam na ne wax dëgg yàlla boo xoolee li may sol di nga xam ne macha allah yu baax donc muy Adja Salimata Lay numéro téléphone am na ku may naan ak a mën Adja Salimata Lay numéro téléphone am di 70 501 32 75 mooy expresso bi donc orange bi di 77 437 70 11 muy Adja Salimata Lay ñi nga xam ne mënuñu déplacé wu boo wootee wax li nga bëgg dem a gën a wóor nag pour nga gis leneen ndax mën nga dem di jënd dara gis fa leneen donc kon gars yi déplacé wu leen dem seeti Adja Sali Comico donc perruque bi gis nga ko macha allah daf ko def ak yéene muy Fandoy Cissé Lo Cissé Hair di xale boo xam ne macha allah moom ci bopp rek lay yëngatu képp koo xam ne bëgg nga perruque bu rafet boo demee ci moom muy coupe carré bu gàtt ak bu gudd ak yépp gis nga tey fi mu génn ak man ku xool perruque bi macha allah xam ne taaru la boo ñëwee dina la jaay te moom perruque bi original lay jaay donc muy Fandoy Cissé Lo Cissé Hair nekk lew na foofu la nekk te lépp ci wakaam la soriwul ku ci bëgg rek mën nga ko woo 77 552 72 83 donc di 77 552 72 di 83 mooy Fandoy Cissé Lo Cissé Hair moom mooy génn ci perruque yi donc ku fa dem rek di nga am lu baax macha allah di ko gërëm di ko sant moom tamit yàlla yokk ko ba mu yëg ko donc maa ngi ñaanal ñëpp di joxe dig daje ak oustaz Mbaye àjjuma incha allah ci àggale thème bi